time is money dañ koy dégg lu bari wala ñu bari dañ koy wax ci ñun waaye est-ce que xam nañ dëggantaan valeur bi temps am ci suñu dund. ci vidéo bii dina la leeralal njariñ yi temps am ak nan lañ koy organiser ba exploiter ko ci li ñuy jariñ ak lan mooy yàq suñu temps. waaye balaa boobu ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi ngir mën a jot bépp vidéo buñ dugal. boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi ndax loolu moo ñuy encourager pour ñu continuer di def ay vidéo. temps mooy li nga xam ne lépp lu ci passé du mës a dellusi. mooy li gën a riis ci àdduna ndax ci ngay fàggoo lépp lu mu mën a doon. mooy li nga xam ne ñëpp a ko tolloole ki réussir wala ki échec ki am wala ki ñàkk te kenn mënu cee jël loo moomu. bés bu nekk kenn ku nekk ci ñun dina am 2 fukki waxtu ak ñeent yoo xam ni yow rek yaay choisir nan nga koy dépasser. moo xam da nga koy investir ci lu lay jariñ wala nga perte ko ba faaw. te loolu bokk na ci li wutale nit ñi ba ci dëkk yi. nit ku la gën a respecté temps gën laa organiser dundam moo lay raw. erreur bi gën a rëy bu ñuy dal ci wàllu temps surtout ñun ndaw ñi te xam naa ñi ëpp ci ñuy seetaan vidéo bi ay ndaw lañ. ñu ngi leen di ziar di leen ñaan ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex. ñun chaque jour dañuy jàpp ni am nañ temps bu doy ci suñ kanam pour def lépp lu ñu war a def. da ngay war a def tey dara ni naa xaar ba suba ñëw nga ni ginnaaw suba. noonu nga koy toppee bis bii di ñëw semaine bii di ñëw weer wi di ñëw te xamoo ni benn seconde boo passé manqué na ci li nga waroon a dund te dootul ñëwaat mukk ci àdduna. ñu bari dañuy négliger seen ay rêve ak seen ay yitte ba rêve yooyu duñ ko mës a réaliser. ñenn ñi di wax bis bu nekk ni oma temps te boo xoolee li ëpp lu ñuy def ci seen temps du leen amal njariñ. problème bi du problème mu ñàkk temps waaye problème mu priorité la. imagineel ñaata waxtu ngay perte ci diggante télévision ak téléphone bis bu nekk. d'accord am na ci ay mbir yu baax yu la mën a jariñ yu mën a tabax sax sa avenir waaye li ëpp ci ñun duñ ci xool lu ñuy jariñ te ku nekk xam nga sa bopp. dinaa la may 10 secondes nga xalaat tey ñaata temps nga perte ci lu la dul jariñ. yaakaar naa ñi gën a néewle ci ñun perte nañ lu mat 15 minutes. pourtant boo doon jàng technique bu bees boo mënul woon 15 minutes par jour. imagineel ban niveau nga war a àgg boo amee 365 jours. lépp loo bëgg a def ci sa dund mën nga koo def boo profité ci sa temps. Hasanul Basri day wax ni doomu aadama bi ay bis la. saa bu bis demee mooy sa genn wàll dem na. mu ni nit ku muus day fexe organiser ak dundam waaye du bàyyi lenn lu amul njariñ muy jël ci ak dundam. bokk wàññal ma limal la li ëpp ci liy yàq temps wu nit ki. bi ci jiitu mooy négliger war a def tey dara ni da ngay bàyyi ba ëllëg te ëllëg du musa ñëw ndax foo toll ci tey ngay nekk. bokk na ci bañ a jël benn responsabilité pour def dara ba tey téléphone yi ak télévision yi te bokk na ci yi gën a gaaw ci yàq temps ba tey bokk na ci nelaw yu bari. waxuñu la nag nga bañ a dallu wala nga bañ a bànneexu ci sa dund. lépp luñ la wax mooy nga organiser sa temps ba lu ci nekk nga wutal ko waxtoom. xam heure bi nga war a liggéey heure bi nga war a nelaw ak heure bi nga war a fo. yoon wi gën ci nga organiser sa temps mooy nga bind emploi du temps. lu nekk nga wutal ko heure am boo ko war a def. bis boo commencé organiser sa temps di nga seetlu changement bu rëy ci sa dund. te di nga def ay mbir yoo xam ni mosoo ko woon imaginer ci sa àdduna. te jàppal ni mbir yi ngay def saa su nekk moo lay def yow ki nga doon. te dund doomu aadama bépp ci temps la tënku. ñaata at nga war a dund ñaata weer ñaata bés ñaata heure ñaata minute. te ci diir boobu ci ngay def lépp li nga war a def muy ci jaamu yàlla di ci liggéey. kon waroo am benn temps booy perte ci lu la dul jariñ. question du jour bi mooy lan moo ëpp lu muy yàq sa temps. bul fàttee abonné ci chaîne bi boo abonné ba pare nga aimé vidéo bi ngir ñeneen man cee jot.